salaamaaleykum chers internautes KM Info tey nag ñoo ngi toujours dans votre émission le tour des ASC et clubs ñoo ngi nii dans le département de Keur Massar particulièrement dans la commune de Keur Massar Nord tey ñoo ngi seet si ASC Khayra finaliste zone 5 léegi ñu bàyyi leen ñu découvrir ASC Khayra. waaw asalaamaaleykum waa KM Info maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di leen dalal fii ci ASC Khayra. ñu préparé comme ñu doon préparé match yëpp rek comme Khayra ni ñuy liggéeyee mooy match bu ñëw rek dafay jël jàppee ko comme final parce que match bu nekk si ñun rek final la donc noonu lañ commencé au début ba àgg final. donc biñ demee ba final nag aussi yokk nañ affaire yi parce que ku ni final dañ naan une finale ne se joue pas mais ça se gagne. donc macha allah préparé nañ ko ànd ak waa dëkk bi ànd ak waa équipe bi ànd ak dirigeants yi ànd ak supporters yi ànd aussi ak ñëpp ñi nga xamante ne si ñooñ doon jàppale ñu dem si jàmm yàlla may ñu si ndam bu leer nañ ñu sante ko yàlla bu baax a baax. waaw loolu moom mënul ñàkk quoi si ASC bu bees boo xamante ne si day soog a ñëw ci zone donc bu ñëwee ñëpp dinañ ko teg bët rawatina ASC bu toll ni Khayra ñëw àndaale mbooloo. àndaale innovation àndaale lépp ci wàllu mobilisation gis nañ ni au niveau de la zone 5 ex zone 12 donc ASC Khayra mooy ASC bi nga xamante ni si moo gën a populaire donc loolu noonu ku dugg stade ci match Khayra yi xam nga ni ASC bi li muy mobiliser amul benn ASC bu koy mobiliser. donc ci loolu nag dinañ ci wax tuuti parce que tamit képp kuy wax ASC buy mobiliser donc yaakaar naa war na am quote-part bu baax donc loolu aussi. ay jafe-jafe la donc quote-part yi ñu doon jot si saison bi passé vraiment nekkul ay quote-part yoo xamante ni satisfaire nañu parce que wax dëgg yàlla li ñuy mobiliser amul benn ASC bu koy mobiliser donc au niveau de la finale rek donc Khayra yóbbu na 15 quarts donc 15 quarts mobiliser nañ ko dem du stade bi ba mu fees couverte et découverte mais wax dëgg yàlla li ñu jot si quote-part moom donc doy na waar daal yéeme na daal ak li ñuy mobiliser yëpp. doo ñu wax ñaata lañ leen jox. waaw mën nañ ko wax parce que Khayra moom transparence rek la ñuy doxee donc quote-part 75000 lañ jot ci final bi vraiment 75000 la ñuy jox comme quote-part. donc bon match de poule yi donc ñu ngi doon jot ay quote-part yoo xamante ne si des fois ay 15000 lay doon ay 20000 10000 sax jox nañu ko quote-part donc vraiment ak mobilisation yi nga xamante ni yëpp Khayra doon na ko def daal vraiment yooyu bëgg nañ zone bi xoolaat ko tamit gën ci jàppaat parce que tamit ñun. bu match amee dañuy génnee budget boo xamante ni budget supporters yi la donc jëlal leen ay car ñoom ñëpp ñu dem neexal ba mu neex kon daal côté boobu zone bi na si jàppaat xoolaat bu baax a baax daal côté quote-part yi aussi. ñoo ngi nii ak présidente section féminine. salaamaaleykum mbokk internet yi KM Info maa ngi leen nuyu di leen jaajëfal bu baax di rafetlu seen teewaay man la Astou Mbène Ndiaye la présidente section féminine bu ASC Khayra. lan mooy section féminine parce que am na ASC yu am na sa moromu jigéen yu bëri yu lay suivre yoo xam ne xamuñu ko te peut-être bëgg nañ def comme yow ni ngay def ñëw intégrer sa ASC jàppale ASC bi et tout. waaw section féminine dafa nekk loo xam ni lu baax la ci ASC parce que ASC bu nekk boo ko taxawalee comité yi nga war a am dafa bari lu ci benn section féminine mën a doxal lu bari genre say regroupement dinañ ko gérer ba mu nice stade aussi xale yu jigéen dañuy solo ba mu nice ñu dem organiser la ay kermesse ay tànnibeer loolu lépp boo ko xoolee day ñëwaat ci biir ASC bi ci kees bi lay jëmaat kon képp koo xam ne yaa ngi ci zone bi am ASC section féminine war na fa ne taxaw di jàppale góor ñi di dooleel góor ñi parce que lépp loo gis loxo jigéen mu ngi ci te jigéen tamit mën naa ni lu mu jàpp lu nekk rek baaxul. waa fii moom franchement ñëpp dañuy ñëw doo woo kenn il suffit que nga def benn appel rek ñëpp ñoom dañuy ñëw jàpp ci ba mu baax
paa yeeg maire yi ñëpp dañuy ñëw section féminine mën naa ni ñëpp a ci bokk ñëpp franchement dañ ciy jàpp ba mu naaj dëgg neex yàlla. booy noo tudd. ma Abdou Dieng. il paraît que yow yaay président supporter yi wala président booy ASC bi. booy yi ASC booy yi. léegi mën nga ma wax tuuti ci Xayra. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu waa Xayra yëpp si seen tur ak seen sant ak yéen ñi fi teew ñëpp ndax xam naa ne Xayra dafa nekk quartier boo xam ni quartier bu dëgër la boo xam ne ñëpp a si jàpp supporter rek yëpp jàpp nañ ci ndax xam naa ni supporter tamit kenn raw leen ndax match bi final bi gars yi doon nañ jàpp bu baax gars yi jël nañ mooy président bi def nañ yëpp supporter yi jàpp nañ baax ba Xayra jël final bi te xam naa ne yéen tamit ñu leen sant di leen gërëm Bamsa Camara ñu ngi koy sant di koy gërëm bu baax ndax moo jëndal gars yi moyen jënd bal def ak taxawaayam bu baax ñu ngi koy sant di ko gërëm daal. man la Badji Mbaye président supporter Xayra di leen nuyu di leen sant di leen gërëm vraiment seen taxawaay vraiment gis nañ ko de boobu léegi bàyyi wala yéen a ngi ñëw di ñu kii nemmeeku vraiment ñu leen sant di leen gërëm daal ci loolu daal. non booy moom leen rek dëgg la ñun Xayra dañoo bëri ay supporter xale dañoo bëri ay supporter xale trop yàlla may nañu maîtrisation boo xam ne nii chaque match dinañ canaliser booy yëpp teg leen ci code dafa nekk nag une quartier boo xam ne nii ñëpp dañoo neex a waxal jeune boo ci gisee boo ko nee yemal day yem boo ko nee toogal day toog loolu moom yàlla dimbali nañu wax dëgg yàlla si côté ñu jiite ñëpp ñu nekk ay booy yoo xam ne vraiment ay booy neex a jiite ko ci waxal da lay déggal vraiment wax dëgg yàlla côté boobu moom amuñu si musique la quoi. waa comme saison bi ñu génnee rek duñ teg suñu tànk fi ñu ko tegoon fa lañ koy tegaat ndax wax dëgg yàlla équipe ñun ñoo équipe boo xam ne nous contre tous lañ pour l'instant nii ñëpp dañuy xaar instant yi ñëpp benn invité lañu am mooy dóor Xayra mais du yombee noonu nag vraiment wax dëgg yàlla saison bi ñu dugg nii mooy dàq sax bi ñu jugee te incha allah te ñu ngi ñaan yàlla suñu borom rek may ñu jëlaat coupe bi tegale ko 5 fois. incha allah léegi yow lan ngay wax say supporters. supporters ma leen wax bu ñu gën a mobiliser waat te xam ni une première année la woon yàlla def ñu jël coupe bi deuxième année bi ñuy duggaat ñu gën a mobiliser waat. surtout si côté violence bi. non ñun moom côté violence moom. waaw parce que nawetaan wax dëgg yàlla bu ñu waxee dëgg rek violence amu ci place parce que sport la sport ñett moo ci nekk ndam défaite match nul bu ci ñëw rek jël nga sant ko yàlla nga dem tooge te ala kulli aali ñett yooyu foog nga dund ci benn ñun nag yàlla suturaal nañu ba depuis ba ñuy foofu ba léegi ndam ak si la ñuy yàlla di teg ndam yooyu yàlla day ñaan yàlla continuer waaw di wax supporter wax dëgg yàlla moom kenn du xuloo kenn du xeex si kàttanu yàlla moom ndegam ñu ngi seen biir di leen jiite di nekk si seen ginnaaw wax dëgg yàlla moom duñ nangu benn supporter bu xuloo nangu benn supporter bu xeex vraiment wax dëgg yàlla. Je m'appelle Louis Mendy maa joué ASC Xayra j'évolue au poste d'arrière gauche bon j'ai comme référence des défenseurs comme Marcelo y a Sergio Ramos et Raphaël Varane suñu suwee nag mooy jëlaat coupe bi indiwaat ko fii nii suñu koñ. waaw maa ngi tudd Boubacar Ndiaye man maay numéro 6 au ASC Xayra Iniesta mooy sama idole quoi man moom am naa idole comme ni ko sama kii bi waxee rek suñu liggéey bi waat ren mooy dem jëlaat coupe bi rek incha allah indiwaat ko Xayra fii nii looloo ñu tax a jóg instant bi maa ngi tudd Ousseynou Kayre di élément Xayra ba bëgg ñëw fii ren bëgg def saison bu baax donc di bëgg signer pro nag donc sama idole moom ñu ngi koy wax Marc-André ter Stegen donc depuis ñu nekk xale ba léegi moom lañ bëgg donc nag bëgguñu lu dul ren ñëw def fi saison bu baax def comme lañ defoon daaw jëlaat coupe indi ko fii donc loolu mooy suñu rêve quoi di ñaan yàlla nag waaw yàlla sottil ko donc ndax loolu rek lañ bëgg li dëkk bi di xaar ci ñun ñu indil leen ko donc loolu rek mooy suñu rêve.